xam nga fi mu nekk ni lu ni wax ni li ci ëpp doole li fi gëna mank bokk na ci godro yi nga xamne mom lañuy damulé nal du ci sen gouvernement bi dé 2000 ba légui 2000 ba fi may waxe yow ben mètre bu ñuul bo xamne def nañ ko ci dëkk bi amul yow mi premier ministre président Macky Sall bi la yabal tan la ci biir ndabotam fi ñu top dañ fay top moy bi mi dox référendum bi man luma gëmul fasuma ko yene waxtu fasuma ko yene jëf ragal ak jamm yi yalla rek la koy def ngeureumadiko wut ci serigne bi ni protocole bi fi financer won nga xamne dañ ko fe jitu ci am ci kuma wo xamna ko munema nunde bi xey sel mu sax mënul ko def ndax ñak dox ci kër gi fi ru tok tay bi president ñewé bi du togué fi ma xamal ko ne ko lolu day dox mi manki na ci la dal taxaw taxaway bo xamne ci la bën F4 be nga xamne mo gëna ëpp doole ci dëkk mo ne cadre yoyé de bama ko waxé fi amna ño xamne dañ nan man de sel bi def wonan leneen lay wax way du affaire dox dal koy dal dikoy dal amna sax ño xamne dañ sa sos ak mbotay waye nit boko yene ngeureum nako modou jagne fadal mi ci alternance bu ñëkk won mané ko gis nga and bu rafet duko taxa baax moy bu fekkone dafa ñaaw tay duñ mëna tok ci wax ni